walu leen imaamuna te walu sayyidu ruhuna ibnul imaam il hasana xerawlu leen ma deeti way imaam lay mi jara way marsi sayyidu ruhulaay jantum nga neel ba suuxina gëm woolu leen imaamuna te woolu sayyidu ruhuna ibnul imaam il hasana ndax yàlla fay nu aljana nan gëm te xam ne seydina limaamu may gayaatu na lu jiitu feeñ nga nekkoon na ca ngor di jaamu rabbana limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca ngor ne mooy bu seydina xalilulaay am na fay at yu yàgg na لو بتلوي شمسي معربنا فرد ليل النار بعد ظلمات حمدا لو بتلوي شمسي معربنا فرد ليل النهار بعد ظلمات صلاة على من اسمه في سماء محمود في دين مشكور الديانات ثم صلاة على من اسمه في سماء محمود في الدين مشكور الديانات وصحابي وسلم ولبيت الهدى للخير سادات وليعري وصحابي وسلم والبيت الهدى للخير سادات سونا ورهبان باسطو وانكروا بعدهم أهل الروانا بايلا يا رسول الله أنبال قسيسونا ورهبان باسطو وانكروا بعدهم أهل الروانا ماو دار خنبو بزور مادي من شور الرواية أيلا يا رسول الله وكذا علماء دار خنبو بزور المادي منصور رواية أيلا يا رسول الله فكذبوا وصفوا مسلمين له وناوبوا خسيسين والخسارة بايلا يا رسول الله فكذبوا وصفوا المسلمين له في أيام بعثته جيم السنين وجيم الأصول. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokk yu tedd yi gannaaw ba nu
ubbi ko ci tur sunu boroom tàllal ko sunu loxo nag di ko ñaan mu musal ñu ci sunu ñaawtee fi jëf ak sunu bon boni bakkan di wax ne moom yàlla ku mu jubal kenn mënu laa dëngal kenn mënu laa sànk waaye itam ci waxin ku mu sànk kenn mënu laa jubal ñuy seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom dong amul kenn ku mu bokkaaleel ci nguuram fa tabarakallahu ñu ngi ñaan yàlla na yàlla dotti leer ak xéewal ci sunu sang sunu soppe yonentaam di ñaan yàlla na ko yàlla dotti ci njabootam gu tedd ga waaye yàlla na ko yàlla dotti ci saabaam yu tedd ya ñu yëkki nuyoo ak ziyaar ak ñaan di ko jëmale ci xalifatu rasul xalifatu imaamila il mahdi alayhi salaatu wassalaam di seydina abdullahi ibnu seydina isa ruullah alayhi salaatu wassalaam di wax seydi abdullahi yal na yàlla yokk xéwalam yal na yàlla yokk nooteelam yal na yàlla yokk suturaam yal na yàlla yokki teraangaam fa tabarakallahu ñuy ñaan yooyu ñu ko ñaanal yal na làmbaale bépp kilifa diine bépp xalifa képp it ku mu njaboote jiital ci ay rakkam fa tabarakallahu ak njabootu seydina limaamu gi yëpp alayhi salaatu wassalaam di ñaanal saaba yi waaye di ñaanal it mbokku jullit yëpp fa tabarakallahu ñaan yooyu ñu ñaanal sunu sang bu tedd boobu yàlla na leen làmbaale ñoom ñëpp ñuy am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci seen rajo Jàmmalaay FM 92.3 ci seen émission téere diine ji ñu koy amal altine bu jot ci waxtu wi ki leen koy amalal nag fa tabarakallahu di seen mbokk di seen xarit di seen soppe Ababacar Laay yàlla dogal ki nekk ci technique bi di sëriñ Maxtaar Laay man ak moom nag tey ñu am gan ñu tedd ñu fi dalaloon nañu leen ay bés yële tàmbalindoo ak ñoom téere bu bari ngëneel téere bu bari maanaa téere bu ëmb njariñ ñu bare bari ñu koy wax xusnul jawaab muy rafetuk tontu fa tabarakallahu ñi ñu leen inviteel tey nag mooy sëriñ Eliman Samba ak sëriñ Njaga Maxtaar Samba Laay ñoom ñëpp fa tabarakallahu gis ngeen nanu leen bëggale ci émission ba la weesu fa tabarakallahu jullit ñëpp bég ci téere bi nag di téere bu am solo ndax góor gi ko bind Baye Ablaye Sylla waxoon nañu leen taxawaayam ci diine ji dafa fekke lu bari ndax dafa dund woote bi yëpp ca njalbeenu woote ba Seydina Limaamu muy woote la ñëw ànd ak baayam bu tedd ba Cerno Mbay Sylla gëm nekk ndoog sang ba Seydina Limaamu ba ni mu wuyjee boroomam moo njëkk a jël xalimaam ci lu nu xam ginnaaw faatuk Seydina Limaamu bind ci moom téere ba mu njëkk a bind ci moom nag mooy Izaalul Jaxli ginnaaw ga mu bind téere bii ñuy wax xusnul jawaab ca 1917 waaye bind na yeneeni téere yu mel ni kii sifatu rasul yu mel ni kii fa tabarakallahu kitaabul usul fi ilmi nusuus kon góor la gu géeju woon ci xam-xam góor la gu amoon mayit ci boroomam kon fa tabarakallahu wax na ngëneel yu bari yi nekk ci jàng téereem bu tedd bii kon ngëneel yooyu yàlla na nu ko sunu borom defal ngëneel ya bokk na ci ku ko jàng yàlla jéggal sa bépp bàkkaar yàlla na nu yàlla jéggal sunu bépp bàkkaar
ku ko jàngale it yàlla jéggal la sa bépp bàkkaar kon yàlla na nu yàlla jéggal sunu bépp bàkkaar booleekit ngëneel yi nga xam ni fa tabaarakallaahu téere bi ëmb na ko te it bu nu ko yàlla defalee yàlla na nu ko yàlla booleeg mbokku auditeurs yi nga xam ni ñu ngi ñuy déglu yàlla it yaatal ko fa tabaarakallaahu ci jullit ñëpp kon ni nu leen ko waxe woon rek ci émission bale weesu dañu bëgg siiwal téere yi diine ji siiwal bi nag li ci gën a jàppandi mooy way yi ndax way yi dafay neex ci xol nga koy bëgg di ko dégluwaat te it incha allahu bu sëñ Ilimaan ak sëñ Maxtaar waye téere bi ba mu jeex foog naa rajo bi dafay am élément boo xam ni élément bu am solo la bu ko defee léeg-léeg sëñ Maxtaar daf koy tegal jaam yàlla yi bu ko defee fa tabarakallahu ñuy settantal maanaa yi nga xamante ni moo nekk ci téere bi ci ñi dégg arab bu nu ko wayee ba mu jeex nag incha allahu taala ñu dool dee tàmbali piri gi mu mel ne indiloon nañu leen juróom-ñaar fukki bayit ak benn kon ñu tàmbaliwaat ak yéen tey ci juróom-ñaar fukkeelu bayit bi incha allahu taala ak ñaar kon sëriñ Ilimaan sëriñ Maxtaar fa tabarakallahu yal na yàlla gën a wéral baat yi yal na yàlla yokk cawarte gi yal na sunu boroom fa tabarakallahu defal leen tey siir ak tawfiq kon bismillah على من اسمه في سماء من أنت يا نادي بأتلتي فخال شيخ تنجيج خطلو حجاج لا يا رسول الله من أنت يا نادي بقلته فقال شيخ تنجيج خطلو حجاج يا رسول الله فخاسمان عدوا لله خيرتنا غنسيغا وغورغي جوب لو نصيحا إمامكم بنوي فقاسمان عدو الله خيرتنا غنسيغا وغورغي جوب لو نصيحا فرجا أهل تنجيج بيوباتهم كيد الخساد ردو ما هم ظلما لمامكم منوي فرجا أهل تنجيج بيوباتهم كيد القصاد ردوا ما هم ظلمات ويوفي بعدير سالي أرباية بوات زور دا خوم الدمانا لمامكم منوي ويوفي بعدير سالي أربعة بوقت الظهر دا هم أمامات يا رسول الله وخال يا قوم دوموا بنظرتي لكي نرى رسول تحت الأمامات يا رسول الله وقال يا قوم دوموا بنظرته لكي نرى رخصه تحت الأمامات يا رسول الله وكان يتودع وخوم في نظرتي فنهد زبير خوبي طلبا إمامكم منوي وكان يتودع والخوم في نظري فنضع زبي تقول بالطلبات يا رسول الله في أول العصر جاءوا دكار إلى
بالخفيفة خومي خربا مجيبا مصر عبد الله جو في أول العصر جاءوا دكار إلى بخفة القوم خربا خيبا بين يا رسول الله خد شك جيم ديار الملك رادبي خرب الروب دوي يموده شا مامكم مندوي رونا جامنا قد سك سقون جيم ديار ملك رادبي قرب الروب دون يوم الدوسات بين يا رسول الله أخام يومين في دون تامهم خزن الأمير لمار خوما وخوفا لواما إمامكم أقام يومين في دون تغمهم خزن الأمير لمار خوف الأوامار إمامكم سال صديق لذاك الجاهل حاجته ومن لو تابعون تمنى في عاتي إمامكم يرون جميعا سال صديق لذاك الجاهل حاجته ومن لو تابق تخمن نفيا بين يا رسول الله وخال هبلي جوازا لسوال سافر بي ما زوجتي تابخة لو بحاجات بين يا رسول الله وقال هبلي جوازا لسافر بي ما زوجة طابقة لو بخاجة هي أمينة جوب بنت يوسف جوب أديبة تايعة لرب عادات من دايرون جامع بايب لاي سلاñu ko kalamuni ya Aminatu Job bint Yusuf Job أديبة طاعة لرب عدا بين يا رسول الله وعبد الله جوف كاتب الجواز له عند الصديق خبيب مؤذن يا بايب لاي سلاñu كالمني وعبد الله جوف كاتب الجواز له عند الصديق خبيب مؤذن يا بين رون جاني وكان عند صديقي من خابل في حججين ظريف في خلقين سليم زايا إمامكم وكان عند صديقي من قبل في خجج بايلاي ظريف في خلق سالم زيانا بايلاي فاختاروا للكريم جود والظرف للمؤمنين جوازا لزيارة نامكم مندوي كرف فاختاروا لكريم الجود والظرف للمؤمنين جوازا لزيارة بين يا رسول الله مغنى لن ونال في خبسي جيم أشر وكذا جيم الأيام بيو ملحد خطيات إمامكم ونال في خبسي جيم العصور وكذا جيم أيام بيوم الأخذ قد يا بين يا رسول الله فاسلموا بعد في يومين كالمطرين عند صديق كفار خمكة يا إمامكم
جامع فأظلموا بعد في يومين كالمطر عند صديقك فاق المكيان بين يا رسول الله قد جدد الدين بعد رمي عزبي إسلام من ذل دين منتصرا نامكم أندوي قد جدد الدين بعد رمي عزبي إسلام من ذل دين المنتصرا بين يا رسول الله عزت أمته بمبعثي وبي نالوا كرامة دين وديانا إمامكم أندوي أزل أمته في بمعاصي وبي نالوا كرامة الدين وديانا كركايا بولو أصحابو زكرو لا ربهم وذاكرات كثيرا في ديانات يا رسول الله أصحابه ذكره لا ربهم وذاكرات كثيرا في ديانات بين يا رسول الله يوم خوما بيسا مادين وصفو يوم الخدوم بي دلت روايات نامكم أندو يوم خوما بيسا المادي وصفو يوم الخدوم به دل الروايات باب ليس لنا كما أتى خد صلي دعوة عليه يبايعون له دون الرسالة إمامكم أندوي كما تاقت صلى دعوة إليه بايلاي يبايعون له دون الرسالة باب ليس لنا لنجا حديث رسول الله محمدنا نزولي كصحابي والخليفة إمامكم جاء حديث رسول الله محمدنا نزولي كصحابي والخليفة بايلاي مغنى لن تولك الأمة أنا في أولياء ومادي الوسطان إيسا بغايات لمامكم يا رب جامي لن نهلك الأمة أنا في أولها والمغدي وسطا إيسا بغايات بين يا رسول الله لولا ولادته ما كان منصبه في أمة الخير ما دودا بخادات مصر عبد الله تو لولا ولادته ما كان منصبه في أمة الخير ما دودا بخادات إمامكم أصحابه يقتدون بما دي سنة كذا خليفة سايم من يات يا رب جابني أصحابه يقتدون بالمخدي سنة كذا خليفة عيسى ابن منيا بين يا رسول الله فاكم مزهور محفوظ من خرجين بحب حبيب الله نلت السلاما سير عبد الله جو فاكم مزهور محفوظ من خرج بقب حبيب الله نلت السلاما بين يا رسول الله شتموا
وصبوا ولاموا بلا سبب لقد أفرت اللسان بن سبدا يا رسول الله ستموا وصبوا ولاموا بلا سبب لقد فرت لساب بسوالا بيلا يا رسول الله صل وسلم على سيد الورى سند مملما مولاي عند الجنان وانا لواسمارا كل لين تي بايلاي صل وسلم على سيد الورى سندي عدن جنان وانا لين وسمارا امين يا ربنا والي الخايزين خور عيون يدن ملك نكاح ولا في زليخا بولك ñun وآلي الخزائن خور العيون يدن ملك النقاق ولا في انطلاقات بيلا يا رسول الله محمد سخير نينا mboolem lu ab jam di bari ngir utum ngërëm na wax laa ilaaha illallah ba do am yool ba mboolem lu ab jam di bari ngir utum ngërëm na wax laa ilaaha illallah ba do am yool ba yeneen neena ba moo tax imaamul madina na ngeen baril sikar ndax ku gëm bur yàlla la day fonk baatam lu tax la ilaha illallah muhammadu rasulillah gën ci mboolem jëfu jàmba alaaji saqiir gay neenaay ku wax la ilaha illallah dangay taxaw taxawaay gëm mboolem melo yàlla mi buur baa Mamadu Saxiir neena ci sikar la ab jaam di ame mbaa ci mboolem ay bakaaram ya doon kiiraay ca digganteem ak buur ba ci sikar la ab jaam di ame yërmande pour laawo ak maarifa ak aw tawfeex taar ka sa sanjamba ci sikar la ab jaam di ame leer ci bàmmeel te dinay tax malaaka yi yaal la sàkku ñu bal danay waral jigéen yàlla ak firdawsi ak dem ci peeyam ba te wax laa ilaaha illallaah danay waral kana mel ni weerub laylatul badri ngir taar ba Mamadu Saxiir neena bu leen sàggan ci wax laa ilaaha illallaah fu ngeen sax ndax danay fer merum buur ba lii danay yóbbu ñaaw te danay bari liw ya ba looloo waral ridwaan ni duggal ca buntam ba Mamadu Saxiir neena te wax laa ilaaha illallaah danay waral kanam mel ni weerub laylatul badri ngir taar ba Mamadu Saxiir neena ci sikar la xol yi dunda ba moo tax ku dul sikar bu yàggee xolam wow mel ni aw doj sa daaray ba yoneen neena kuy tudde yàlla ku dul sikar misaal maa di ku dunda ku dee sey ca bàmmeel ba yoneen neena ta wax laa ilaaha illallaah danay raxas ñeneenti junni ñaawte ci màggum borom ba jërëjëf Limaamu Laay jërëjëf Limaamu Laay
jërëjëf Limaamu Laay yow mi nu xalal yoo nu lislaam xamal nu laaw buur bi yoo saba balay sabaat sax na tey ndax gaa yi daa bañ si kar tey see sët mooy ña kay wooteel kaboolo di kañ buur ba jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xencu lislaam tey te yow yaa ki xàlloon yoon wa ngir sàmm dénkam mbaa yonent neena man xaala laa ilaaha illallah min xayri ajabin toora tooyiru taxta arshi yusabbixuloo maa musabbixiin ilaa yawma xiyaam wa yuktabuloo sawaaboo yonent neena yaftaxullaa abwaabul jannata yunaadi munaadi min taati arshi ayyuha jannata wa kullu maa fiika min an-ni'ami fatanaadaa jannata wa kullu maa fiihaa nahnu li ahli laa ilaaha illallah wala nastaaxu ilaa ahli laa ilaaha illallah wala natlubu ilaa ahli laa ilaaha illallah wala yadxulu alaynaa ilaa ahli laa ilaaha illallah wa nahnu muxarramuuna alaa man lam yaxul laa ilaaha illallah ji wax ju rëy ku ko sàlloo aljana di sa kër laa ilaaha illallah ku ko sàlloo aljana anta Allahu rabbana ya rahmanu hab lana raqimi ultufan bina ci la ilaha illallah bi lutfikal mu'ayyin tal khadisul mu'minu wa halikal khazaina la ilaha illallah subhana man rabbil a'la rabbil qudusi ta'ala jal jalalo qultu ja la ilaha illallah li mooy lafzu saadati wa taqwa ilahi wa taw xiidun fa yurisu xayrallaahi wa niami man daama yaskuro xata tamutu bisa ka lafzi yanzilo ilahi bin niami wala taqulu lisanu ismu fawqa bi lafji ci la ilaha illallah inti alkan kon ji wax ju rëy ku ka saalo aljana di sa kër la ilaha illallah ku ka saalo aljana di sa kër ku ko saalo aljana di sa kër la ilaha illallah ku ko saalo aljana di sa kër wax ju rëy ku ko sàlloo aljana di sa kër la ilaha illallah ku ko sàlloo aljana di sa kër wax ji ku ko sàlloo aljana di sa kër la ilaha illallah ku ko sàlloo aljana di sa kër fa tabarakallahu jërëjëf sëriñ Ilimaan jërëjëf sëriñ Njaga Maxtaar fa tabarakallahu yàlla na sa borom bi nangul nu te it kàddu yu tedd yu sell yi fi jib yàlla na ko yàlla fay ay yool yu bare bare bari muy fajug aajo àdduna ak àllaaxira waaye lépp rek muy sunu jullee ko sëlmal ci sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam yal na yàlla yokk leeram ya yal na yàlla yokk leeru njabootam gu tedd ga yal na yàlla yokk leeri saabaam ya fa tabarakallahu sant yàlla bu baax ci ni nu yëkkee xusnul jawaab bi tàmbalee ko ci bayit bu njëkk bi ba ci bayit bu mujj bi lépp rafet na macha allah kon yal na nu sunu boroom defal ak xubul muy nangu yal na nu yàlla defal ak xubul mbokk auditeurs yi fa tabarakallahu ni nu leen ko waxe woon indil nañu leen ci ay way yu am solo téere Baay Ablaay Sylla bu am solo boobu muy xusnul jawaab mu mel ne nag fa tabarakallahu li ci des ci waxtu
dañu leen di bàyyi rek ngeen jokkoo ak sunu invité yu tëdd yi ci 88 628 33 66 képp ku bëgg a jokkoo ak Serigne Elimane wala Serigne Ndiaga Makhtar fa tabarakallahu mën nga woote ci 88 628 33 66 foog naa Makhtar mën nga ñu ko àndal ak zikr le temps que jaam yàlla yi di dugg ci ligne bi معربنا فرد ليل النار بعد ظلمات حمدا له بطلوع شمسه مغربنا فرد ليل النهار بعد ظلمات صلاة على من اسمه في السماء محمود في دين مشكور الديانات ثم صلاة على من اسمه في السماء محمود في الدين مشكور الديانات وأصحابي وسلم ولبيت الهدى للخير سادات ولعري وأصحابي وسلم ولبيت الهدى للخير سادات خسيسونا ورهبان باسطو وانكروا بعدهم أهل الروانا بيلا يا رسول الله أنت خسيسونا ورهبان باسطو وانكروا بعدهم أهل الروانا وكذا علماء دار خنبو بزور مادي من شور الرواية أيلا يا رسول الله وكذا علماء دار خنبو بزور المهدي منصور آيا يا رسول الله فكذبوا وسبوا مسلمين وناوبوا خسيسين والخسارة بايلا يا رسول الله فكذبوا وسبوا المسلمين وناوبوا خسيسين بالخسارة وما تشاءون. بسم الله. allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah. laay Maxtaar laay. wala seen umpaañ caane wadd. waaw laay seen umpaañ caane wadd. waaw umpaañ laay Maxtaar laay. na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax. ñu ngi leen di ziar. waaye fii la ëpp ñu ngi dolli ziar bu baax. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. yal na yàlla nangu ziar la. kontaan nañu lool. seen kii sànq ba tey maa ngi koy déglu fan yii yëpp tey bu ngeen ko tëjee rek maa ngi koy déglu. dëgg la. ma kontaan ci lool. jërëjëf yal na yàlla kontaan ci yéen ñaanal ngeen gudd fan ak wér. amiin yaa rabbal amiin. te yokk seen xam-xam. amiin yaa rabbal amiin. yokk seen sutura. amiin yaa rabbal leen bu baax. amiin yaa rabbal di amiin. ziar sa nga bu tedd bi. waaw amiin. amiin. ak njabootu ahlu bayt bi yëpp. jërëjëf laay. di ziar waa di jàmbalaay FM yëpp nag kontaan ci yéen man bu ma wootee maa ngi déglu. waaw jërëjëf ñoo la gën a ci kontaan. fan yi moom. saa bu ñu tegee bii rek damay déglu rek. dëgg la. jërëjëf jawaab bii. ak ma ciy kontaan day bëgg a dee. dëgg la. Malamine deel déglu bis bu nekk ma ne Malamine deel déglu dafa neex de. dëgg la. mooy borom téere yi nag xam naa dégguñu arab bi muy wax waaye. neex na ci xol yi. waaye jërëjëf. neex na ci xol yi lool. jërëjëf umpaañ. jërëjëf yàlla nañu ci yàlla dimbali ba ñu xam lu muy wax lu mu doon bu baax yéen a ngi ciy gindi nag. amiin.
yéen a ngi ni bind bu baax yàlla na leen yàlla jàppale. amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf jërëjëf waay. jërëjëf. nuyul nu tonton Bàcci Laay Maxtaar. waaw kon ñu siyaar suñu umpaañ boobu yàlla na ko yàlla jàppale defal ko jàmm ak sama ndijaay bàcc ak waa kër gi yëpp Mamadou Lamine ak ña fa yeewoo ñëpp maam libaas muy taaw ñoom maam ummi bàyyiwunu kenn ñu ngi leen di siyaar yàlla yeneen yàlla dooleel jàppale leen lii ñuy déglu mu neex seen xol yàlla na leen yàlla bëggee noonu neexal leen képp si ñu mën a laay yow na nga def. maa ngi lay siyaar bu baax yow la kan ak fooy woo de ah Laay Maxtaar maa ngi nii Laay Maxtaar laay. ñu ngi ziar de. Baye Tafa ah Baye Tafa. mooy bu ñu Baye Tafa de. Moustapha. ok Moustapha yow Moustapha ngeen wax. ah yow Moustapha ngeen war a wax lu wax Baye Tafa Moustapha ngeen war a wax. al Moustapha. da nga ma bàyyi waaye ñu ngi lay dolli siyaar. ñu ngi ziar bu baax. sama doomu yaay sama soppe. waaw loolu dëgg la. wax dëgg yàlla suñu invité day tey gërëm naa ko sant ak leen invité noonu. loolu moom dëgg la. kontaan naa ci moom de. jërëjëf Mbaye Bass. jërëjëf waaw Mbaye Bass moom kontaan naa ci moom. waaw. waaw ci ñaari maam yi nga fi nga jógee ne nga yéen boobu na ko xam. ah nga yéen ak loo yéen na ko xam. waaw loolu dëgg la. waaw. nekk loolu moom dëgg la. di ko ziar baax moom mu def boobu. jërëjëf ñu ngi leen di fay ziar Laay Maxtaar jërëjëf Laay Maxtaar sama doomu yaay ngi wéet foofu tey. wallaay ndeysaan macha ñoom allah ñooñu seen yaay seen baay moom yar. ndeysaan macha allah seen yaay moom daan photo bi nekk xale ci ñoom. ndeysaan parce que lu ma mën tabarkalla ñu ma ko mën a. ndeysaan tabarkalla maa ngi sant leen gërëm laay Maxtaar la. jërëjëf ngeen dolli leen ñaanal rek yàlla gën leen dëgëral gën leen dooleel ci mbaaxu baay dañu fi mën a nekk. dëgg wallaay la ndeysaan bara nañu sama kër yaay sama baay ak yar. dëgg dëgg la la kay seet na ko waaye defuñu ko de. gërëm di sant baax laay Maxtaar la. jërëjëf Laay Maxtaar. kii ni maam nag dañu gàdday yoon. waaw loo jërëjëf yéen waaw ñu waa loo yéen. waaw ci biir maam Maxtaar loolu. dëgg la. ak ci nga yéen. dëgg la. waaw bu baax lañ sox ko ñooñu. dëgg la. ñi may dégg xam nañ ko waaw. loolu dëgg la. jërëjëf jërëjëf laay Maxtaar kontaan nañu baax laay. jërëjëf kontaan nañ si yow jërëjëf Laay Maxtaar jërëjëf. waaw kon ñuy ñaanal sunu mag boobu génn muy Moustapha yàlla na ko yàlla dooleel muy sunu doom bàjjen bu baax si ñun ak i njabootam famille bi yëpp ak i soxnaam waa kër gi yëpp yàlla leen yàlla doole jàmmalaay jàppale leen di jaay Seydou. bayla ya rasulullah sama walido imam xawmihimi zais munadirun xablu fi nadira imaamu kumandooy raw na jaam ña sama walido imaamu xawmihimi za ismina diru xablu fi nadira bayla ya rasulullah min muxbirin xaala fikum walidul karami almadil muntazar imaamu man yaa raw na jam ñam min muxbirin xaala fikum walidul karami almahdiyul muntazar imaamu man yaa baylay raw na jaami wagarama kullu labibin ismu madiyuna biami ya rasulullah hamdallah bi soloy فرد ليلا نارا بعد ظلمات waaw fii lépp ñu ngi dolli siyaar bu baax amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin Mamadou Diop yëmbal jërëjëf waaw yàlla na yàlla neexal tali bi waaye yàlla barkeel ko bu baax amiin yàlla baax amiin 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 yaa rabbi amiin jërëjëf ñoo la gën a kontaan kon di siyaare Mamadou Diop moom rek yàlla barkeel ko mboolem moroom safaaram yëpp yàlla neexal seen tali bi ba li wut ñu mën koo am si jàmm faj aaju jullit ñëpp barkeel imaam ak njabootam imaamu kumbandooy wala yu jaazu dakaaru raajibuuna xattu ilaa maaribi suunul wal walaaya bayla ya rasulullah nihayatu mashi fi buldani kulli me laxbulla
قبل لا فيهم نزيعات لا يرون جامع نهاية المسيح في البلدان كلهم لغب لا قبل لا فيهم نزاما بيلي وفالدلائل ما كانت في مشهدنا عند زور الذي دلت روايات إمامكم مناي وفالدلائل ما كان في مشهدنا عند زور الذي دلت الرواية بيلا يا رسول الله جاءوا بوصفه نبي المادي الكرما كما روح قبل في موسى وآيات إمامكم مناي جاءوا بوصفه نبي مهدي كرما كما روي قبل في المسوعة بيلا يا رسول كقالي في خدي أيمن ذا نسبي كذاك في يدي يمنى بديلا كقالي في خدي أيمن ذا نسب كذا في يدي يمنى بديلا بيلا يا رسول الله سريع في مشي لينا نتاب كخازن كفين والخدمان تاج إمامكم مناي سريع في المسيح لينا تتابو كقصن كفين والخدمان تاج بيلاي جليس في غروبي شمس خاد جيلا شوخا بنظرتي خوم نيارا إمامكم مناي جليسه في غروبي شمس قد جايلا سوقا بنظرتي قوم يارا بيلا يا رسول الله خديس في قلوب التائين له ينسي خبيبا خدمي وحاجات إمامكم مناي خديث في القلوب تائبين له ينسي خبيبا خدم وحاجات بيلا يا رسول الله فتم ما وصفوه في ذات الكرمة allo salaamaaleykum maaleykum salaam ay Maxtaar laay ah laay yow la kan ak fooy woote ay seen Samba ay te seen Samba laay Maxtaar kooku sunu grande sœur la na nga def ay seen maa ngi fi rek laay yaa ngi ci jàmm ñu ngi siyaar naka waa kër ga di siyaar Elimane ñoom ak Elimane mi ngi noonu di la dégg Njaga ñoom ñëpp ñu ngi siyaar yal na yàlla nangu siyaar laay Baye Góora ñoom ak yet Sane Asulaay ñoom jaajëf la man yàlla guddal seeni fan amiin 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 may leen wér gu yaram ak xam-xam gu barkeel amiin amiin aar ma jox la yaasu yaa salaay ko jale nag xamal la allo waaw yaa salaay salaamaaleykum waaleykum salaam man sama waa kër ñu kontaan naa waaye yaa su ñoo la gën a kontaan man dama bég bu mënutuma toog yal na yàlla bég si yéen yal na yàlla doole xam-xam bi waaye amiin maa ngi siyaare Tafa Fall waaw di leen di siyaar yal na yàlla dolli siyaar maa ngi siyaare ñëpp jërëjëf laay maa ngi siyaare sëñ Ablaye ak Thiaw Laay ñoom ak aji maam fa yal na yàlla nangu siyaar ak amiin mboolem ku ne ci rajo maa ngi koy siyaar jërëjëf laay jërëjëf siyaar sama góor gu tedd gi nga xam ne moo leen meññe maa ngi koy sant bu baax ndax lu njiin njaagal moo jërëjëf yal na yàlla doole xam-xam bi laay amiin yaa rabbi amiin ñun ñëpp kontaan na laay Mamadou Makhtar jërëjëf kontaan naa lool nuyu ma ñëpp jërëjëf laay tey
jaajëf waaw kon yàlla na yàlla nangu siyaar muy sunu waa kër yooyu sama tànta ngooguy woote di siyaar sama baay góor Sàmb yàlla yàggal ko fi ak sunu yaa maam ku ma meng sunu mag ji waa jooy te seen yu kenn léegi ak waa kër gi yëpp ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp bismillah. salaamaaleykum. waaleykum salaam. laay laay Mourou maa ngi ziar. ñu ngi dellu ziar Laay Maxtaar. waaye Mourou Maxtaar di kontaan lool ci li ngeen def. jërëjëf. tabaarakallaa leer gi muy leer ci boppu nit ñi rek. amiin. dafay dugg ci biir xol yi. jërëjëf yàlla na ko yàlla na. macha allah saabu bu tedd boobu di Baye Abdoulaye Sylla yàlla na ko yàlla fay. amiin Laay Maxtaar. defal ko lu kawe njortoom ci lii mu liggéey ci Seydina Limaamu alayhi salaam. amiin. ku bëgg a xam taarixu Baye Laay rek alayhi salaam da ngay jàng bayit yooyu ngeen jàng. loolu dëgg la. donte dégguloo arab sax dina dugg ci sa biir xol. loolu dëgg la. nga xam ne kenn du woon moom Alassane ak Seyni yal na yàlla yokki leeram. amiin yaa rabbi. yàlla fayal ñu saabaam yi nga xam ne ñoo ko toppoon. bàyyi woon seen lépp topp ko. jërëjëf. ngir yàlla ak nëbbu bi nga xam ne moom la yàlla def ci moom. dëgg la jërëjëf. maa ngi ziar sama ustaas. may di ko jaajëfal bu baax ci li muy def. jaajëf Babacar. tabarakallah may baas am na solo li saa su nekk rek su duggee nee ci rajo bi dañ ciy kontaan bég. loolu dëgg la. jërëjëf yal na yàlla gën a kontaan ci yéen yëpp. amiin laay amiin. barke maa di yokki saa. amiin. maa ngi ziar soppay jàmm Laay FM yëpp di leen ñaanal yàlla. yàlla dooleel leen may leen wërsëg bu yaatu te lew. amiin. ñu mën a jàppale rajo bi bu baax ci barke Baye Laay mu tedd ma. amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf Alassane jërëjëf. jërëjëf. kon muy soxna Lisa Mobile yàlla na ko yàlla fay jàppale ko ak mboolem soppee Jàmmalaay FM gépp yàlla yàggal leen fi ñoom ñuy wettali rajo bi lan bi wasfi nabil maadil karama bayla ya rasulullah wa jundu adlun ودينه وجود بازل عند البرية بيلا يا رسول الله أتى دليلا صحيحا عند مبعثي بايلاي كل ما قاله waaye li neex na de بيلا يا رسول الله وتم وصف الزمان كان في كتبي في سخفي يا جازاتي بيلا بسين مولده ndeysaan وسين مبعثي ووالد اسمه رواد قتياتي بيلا يا رسول الله يا تخوس بين بنان أنا رسول إلى تخليني شملهما بايلاي وجددي دينة الرسالة muy jóge du fa jeex waaye fi mu jëm du fi doy Baay Laay ñi yem foofu tey ñaan jàmmaak lu neexaat waaye li nga wax neex na lool waay neex na trop Ngom lay ah Baye Badou Ngom ca yow te yow waaye yàlla la yàlla yàppale daa waxtaan lay ziar bu bëri waaye li nga fi wax neex na de ko leen di ziar waaye ñu ngi yàlla na yàlla nangu siyaar ñu leen di encouragé waaw sunu doyen jërëjëf jiital Oustaz Mbaye Ba waaw na suñu borom ba gën kaa dëgëral baadam amiin Baye Laay ak Seydi am na baad am na sax silo kon yàlla gën yokk amiin waay yéen itam seen taxawaay boobu am na solo jërëjëf lii rees mooy diine diine mooy xeebul yéemul waaye diine xeeb na ki man te deful waaye yéem na ki manul tey jéem loolu mooy xeeb yéem dëgg la diine xeeb na ki manul xeeb na ki man na bari te du def wala buy def di def tuuti
loolu du dëgg la. waaye yéem ni ki nga xam ne mënul sax boo koy seet dara waaye boo ko séenee rek defe ne li mu mën du def ndax jëfam dëgg la. kon yàlla na yàlla gën a xiir ci boppam amiin yaa rabbi. nga xam ne ci gëm yàlla la amiin gëm bàyyi laay amiin may nu xaalis amiin ak i waay koppal amiin waay. yàlla na yàlla sàmmal suñu ngëm amiin amiin te li nekk ci mat xur nabi yàlla bu nu ci dara réer amiin waay. li ma leen ci ñamal rek loolu dëgg la. mooy àdduna moom sa teraanga dafay leer loolu dëgg la. léegi nag boo ci defee xol bu laab ak ragal yàlla ëllëg moom kenn du ko nettali loolu dëgg la. nañu wér nga bu gën a jàppale amiin waay. jërëjëf. ah sama soxna nag nee na li si bëgg a ñëw waaw ñu déglu ko kon. wala mu ngay ragal day ragal a wax. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. laay maxtaan. laay laay laay. ñi noon ji jàmmalaay. samay gayaat ma bay lay. borom jaamana. Eddenga bay lay njino njin jàmmalaay yonnen samay gaaya tuna bay lay borom jaamana teddenga yonnen be njin jàmmalaay yonnen samay gayaat ma bay lay borom jaamana teddenga yonnen bay lay njino njin jàmmalaay yonnen samay taanay bay bax na bil karim nga bay lay yow tedde nga yonnen waaw kon nag ñu ngi koy yemale foofu di ziar waaw waaw Pape Boli maane ci Yoff yàlla yàlla di ziare Papa Talla Kane di ziar sunu tante soxna Ummi di ziar soxna Awa Jang di ziar ñoom Adama Sarr Mam Aram jigéen ñëpp ngi ziar Papa Niass président di ziar Badara Imam secrétaire Malick di ziar bu baax Arona coordinateur di ziar cellule Yoff bi yëpp daal seen taxawaay rafet na lépp ci yéene Jàmmala FM dem ca kaw ca kanam ci lu baax mu ngi ziar soxna Lisa mi génn léegi di rafetlu ay kàddoom moom saa yu duggee rek bu dee ñaar wala ñetti kàddu rek danañu am lu ñu yóbbuwaale dëgg la ñu ngi ziar ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaye suñu doyen yow jërëjëf waaye Baye Badou yow it yal na la yàlla yàggal ci taxawaayu diine ji ku am solo la si diine ji ku xam diine ji rek xam fa Baye Badou moom muy sunu doyen dinu conseil si yu mel nii kon yàlla na ko yàlla jàppale yàggal ko fi di jëf laay hanganin siratan min khayri sirat turabi saruman ya imaamu kumandooy dallu bi basbin ataawo min waaw kon ñuy siyaar sunu mbokk moom mu nekk ci Malika yàlla na ko yàlla dooleeg waa Malika bépp yàlla jàppale leen faj aaju julli ñëpp bi jaay seeti ma julli fasaadi xusiqo lil xayri yut fi woo salaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam laay laay Maxtaar laay yaa Maxtaar yow la kan ak fooy wootee man jaar yow ma li Libaas Diop Cambérène 2 Libaas Diop sama sang Cambérène 2 waaw serveur laay Maxtaar laay fii la yàlla na yàlla na ko siyaar kontaan naa trop waay yàlla na yàlla kontaan ci yow na la yàlla fay amiin amiin vraiment sama jàngo ko sama jàmm bu baax nga waaw loolu am na solo dëgg ko oyof wax dëgg yàlla kontaan naa trop amiin jërëjëf maa yàlla ngi la première fois mu wax jàmm laay ko wax dëgg yàlla c'est wax ci rajo dëgg la man mënuma wax ci rajo daal moo tax man dama kontaan billahi waaw yàlla na yàlla kontaan ci yow maa ngi droit ni instant yi duggee côté jàmm laay nag dëgg la te droit yi xaar ndax fu mën jaar naa ko woo quoi loolu dëgg la jërëjëf nga baax quoi xale bu yaram ba yal na yàlla fay amiin waay jërëjëf sama naa nañ jëm ci kanam rek amiin amiin rajo bi nag warul si liggéey warul si yooyu da nga war di ñëw ci rajo bi quoi lii na nga ko mën na nga ko war di ko def loolu dara incha allah nga war di ko def saa su ne nga war di ko def maa ngi kontaan trop jërëjëf ak waajee nga toogal quoi ñu ñaanal yàlla fay leen seen kaw amiin amiin
jërëjëf waay maa ngi déglu nag. waaw amul benn problème. ngeen bàyyi seen affaire ngeen bàyyi mu continue tuuti ngeen bàyyi tuuti ñu déglu waat waay neex na trop. amul benn problème Matar dina la dégg dina ko jox Matar après émission bi dina ko teg incha allah. dina ko teg waaw baax na. jërëjëf laay. ok jërëjëf. jërëjëf waaw muy sunu sang bu baax Libaas Diop ca Cambérène 2 muy mag mu oyof lu ne laay def ak moom bu ma demee këram mu bàyyi ci kon boo amee ku mel noonu woyof ñu jaral ko mu dugg ci rajo bi comme c'est la première fois yàlla na ko yàlla taxaw sama ndijaay Njin Ngay sama umpaañ jàppale ko ak kër ga yëpp ñoom awalaay bi ñoom asiam kër ga bàyyiwoon kenn ba ci maam Seydi ak ñoom bàyyi ñin ñëpp yàlla leen yàlla dooreel bi jaay Seydi wujud imam sawal ifadatuna saf wajan mujiba imam kumado fasa amru fi sakhri ramadan sawa idafatun nasi'a wajan mujiba baylay qad rafa sawta bi tahlili ayato fadaisha khawm khawfan bin nihaya imamu kumando qad rafa sawta bi tahlili ayato fadaisul qawla khawfan bin nihaya bayla ya rasulullah manganan len ana rasulun ila sakhlayni samlum jadidu diine taw an bir risala misri Abdoulaye Diaw Karam mu taxaw ca beñ fa naan ana rasulun ila sakhlayni samlihum ujadidu diine taw an bir risala budu wona baylay ngalum te ñaaw lawla khilafatu أهل علم ما باسا رب البرية مجادد الديانا وابكم مدار جد أسنجا لولا خلاف أهل علم ما باسا رب البرية مجادد الديانا باب دلاي سلمان لن لو كانت الشمس بأنجومي مماثلتان لكانت طلعت أريان فيان لو كانت الشمس بأنجومي مسلطة لكانت طلعت أريان فيان قد حرم الله حكما بخياس ذا جاء النصوص بوحي والرسالة إمامكم قد حرم الله حكما بالخياس ذا جاء النصوص بوحي والرسالة بيلا يا رسول الله رونا جامي ورام إدفاو نور الله قصادو بين دكار ويوف غور كل من يا إمامكم مداي كرق من يتقورا ما إدفاو نور الله قصادو بين دكار ويوف غور كل من يا بيلاي ويا بالاو إلى أن ننورو يتما ولو كره المشركون والكفار إمامكم مدوي راونا جامنيا ويا بالاو إلى ننورو يتما ولو كره المشركون والكفار بيلاي كراب وبخام نمام إلى من عنده قوة جند النصارى بواتهم كمالا إمامكم منوي راونا جامنيا أمان مامو إلى من عنده قوة
jundin nasara abiwa tinum kamala keroog bay yàlla kanan faamara rabbi li matlubu ijrato ila sawaxil nan min zamana limaamu kumandaay keroog fa amara rabbu lil mulmi nato bay lay ila sawaxil xinna min zamana bay lay keroog booba bi yawmi zayin wa kaafin kaanat ijrato. kon mbokk yi ñuy doole sant yàlla bu baax ñu may kantan ñu teewoon ko fi teewaat ko fi ba nu mënu yeggale yi si alhamdulilah ñu ko tàmbale woon ci bismillahi rahmaani rahim bi di ñaan yàlla mottalil nu ànd ak sunu muhaddam Ababacar Laay mi nga xamante ni moo nu invité war a def émission bi li nga xamante ni moom la bëgg a leeral ci xolu jullit ñi yàlla na ko yàlla doole fatku mu biin ba mu mën a leer ci xolu jullit ñëpp comme ni mu leen ko waxee woon rek li nga xamante ni moom la bëgg a leeral ci jaar-jaar Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar te mag ñi bind ko bàyyi ko fi mu bëgg ñun ñi gëm Seydina Limaam yëpp mu leer ci ñun ñu mën a ko xam yàlla na ko yàlla yombalal. yàlla ko yàlla yombalal leeral ko ba mu leer naañ mu mën a leer suñu xol yi ñun ñëpp di ñaanal technicien bi nga xam moo ne ci technique bi dinu gunge muy Maxtaar Laay yàlla na ko yàlla dooleel ak mboolem technicien yi ne ci rajo bi yëpp ñoom Limaamu Naar ak ñoom Ndeye Suloo yëpp nga xamante ni ñu ngi fii di liggéey di ñaanal ustaas yi comme ni ñu ko waxee woon rek ustaas yi ne si Jàmmalaay FM gi yëpp suñu soppe bu maam Ndongalaay Seynaama Joon ñoom Abbas ak Vieux yëpp ak mboolem ñi ne si Jàmmalaay FM bi yëpp yàlla na leen yàlla dooleel yàlla dooleel leen fat ko ba lii ñuy def si xolu jullit ñi mu gën a mën a leer si ñun di ñaan li nga xamante ni nii mooy Seex Abdoulaye Thiaw moom lañ fi am muy sunu tiitar di sunu lépp yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla dolli koo wér yàlla na ko yàlla bàyyil fi ba ca kanam kanam mu gën waaye ati di ñaanal mboolem ñi yeewoo ci kër gi yëpp sunu maam Fall sunu bàjjen Fall nga fa yàlla na ko yàlla dooleel dolli ko wër waaw di ñaanal sunu waajur comme ni ñu ko waxee léegi sunu bàyyi góor a sàmm yàlla na ko yàlla yàggal sunu kanam moom mi nu tàggat ci lii di ñaanal sunu yaasulaay sunu yaamam ku mu meng ñoom ca ba bàyyiwun kenn di ñaanal ay seen sàmb di ñaanal ñoom Amina Jeey ñoom Mantoog Ndeela yëpp bàyyiwun kenn yàlla leen yàlla jàppale di ñaanal kër gi yëpp ñoom Maguette Seck ak ñëpp bu ko defee. di ñaanal ñi nga xamante ne doon déglu lépp am na ci ñoo xam ne sax ñu ngi envoyé message di ñu laaj leer mais waxtu benn jàpp mel ni Baba Nande sunu waa jooju yàlla na ko yàlla jàppale ak soxna Mamine di ñaanal Libaas Diop mi fi génn léegi si woote bi suñu ñoom Baye Tafa ñoom mag yu baax si ñun la yàlla leen yàlla jàppale ñoom lii sa soppee Jàmmalaay FM yàlla leen yàlla dooleel liñ bëgg ci rajo bi yàlla na yàlla mottali seen ba mu raw seen yéene bu ko defee di ñaanal ñi fi woote ñëpp. waa Yëmbal yi dugg nañ fi waa Malika yi dugg nañ fi ñi fi dugg ñëpp bari nañ te ñi bëgg a dugg it mënul dugg ba di ñaanal sunu umpaañ bale yàlla na ko yàlla jàppale ak njabootam gépp ak sunu nijaay ji am fa nekk bu ko defee li nga xamante ni nii moom lañ fi doon wax lépp luñ si juum rek ñu xam ni doomu aadama matadi waaye lu si jub rek ñu xam ni yàlla di ñaan yàlla nangul nu ko def ko mu dugg ci xolu jullit ñi comme ni ñu ko waxee mu doon leer goo xamante ni daf nuy jubal di gën a leeral sunu ngëm Baay Laay di ñaanal sama jarbaat Mantulaay ak sunu yaa Caw ñaaw ak waa këram yëpp bu ko defee siyaare nañ ñëpp sunu meer Ndaamu ak Baye Sinaaloo ak waa kër ga ñoom diib bàyyi woonu kenn ñoom bàyyi yoraloo ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp yàlla leen yàlla jàppale yaakaar na bu nekkee fii di bëgg a lim dañuy mujj juum kon yàlla leen yàlla dooreel sunu yaay Sekk yàlla na ko fi yàlla yàggal ak waa Kaneen gépp ñoom Mame Libaas Kan ñoom Maguette booy bàyyi woonu kenn siyaare waa Kaneen gi yëpp yàlla leen fi yàlla jàppale ñoom mi ndaw ak Alsaan Kan yëpp ñu ngi leen di siyaare yàlla leen yàlla dooleel bi jaay saytu di yamee foofu waxtu bi nga xamante ni mooy wax ji rek parce que waxtu bi danoo xot li si des ñu bàyyi ko lii mu joxe kàddoom yu mujj bu ko defee sunu muxaddam Mbay tëj émission wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbi alamin alhamdulilahi rabbi alamin alhamdulilahi rabbi alamin wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi
wa zurriyati wa salama taslima. ñi ngi ñaan yàlla dooleel nu, yàlla kàntanal nu, yàlla may nu ndimbal ak njàppale. di gërëm ak di nuyoo ak di jokkale tamit mbégte bi nga xam ni jot nañ ko am ci émission bi, di jiital xalifa bi Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye ayyadahu wa nasarahu. yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool, sax fi uuf njaboot gi, yàlla oyofal yenn wi ci kawam, yàlla tamit dëgëral ko, defal ko njaboot gi yëpp comme ni ko Njaga waxee. ña nekk sa kër ga ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, nga xam ne ñoo taxawu sanga bi di ko toppatoo, di leen ziar, di leen ñaanal, di ñaanal maam Fall sanga bi Baye Njin Laay ak ñoom maam Alaak ñoom Thiaw Laay ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di ñaanal tamit njaboot gi yëpp, te it di ñaanal suñuy waajur ñi nga xam ne ñoo nu tette wommat nu teg nu ci yoonu lislaam ba ñu xëy tey ñu mën a toog fii di def émission ci téere diine yi ànd ak Babacar Bass Laye. sunu waajur muy Baye Gora Samba yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu ànd ak wér ak magam ja Maam Fall nekk ca Yoof. di ñaanal sunu tante Asulaay mu nekk ci kër ga, di ñaanal sunuy tante yi nga xam ne ñoo fi des di doon wéttali sunu yaay muy tante Maguette Diop ak Asufal. di ñaanal njaboot gi yëpp, di ñaanal it sunu ndijaay muy Njiin Gay, di ñaanal waa kër ga soxna ya muy sunu umpaañ jàppali ak doom yeeg ñëpp sët ya fa nekk. di ñaanal ñëpp nag, buñ fi nekkee di lim daal daanaka dañuy juum, dafa doon loo xam ne mënul ñàkk ñu yëkkati ko ci. di ñaanal ci képp koo xam ne tamit mu ngi ñuy déglu di ñu taataan, di rafetlu tamit émission bi nga xam ni invité nañ ko. di sant technicien bi, di ko ñaanal muy Maxtaar Laay, yàlla bàyyi ko fi, yàlla yokk xam-xamam, yàlla dëgëral leen, kàntana leen ak équipe bi mu àndal, ñi nga xam ni ñoo yor côté technique bi. di ñaanilat ñi nga xam ni ñoom ñooy présenter émission bi yëpp, ñoom ñëpp kullukum ñu ngi leen ñaanal, su mel ni ñoom Babacar, Baye Sina Diop, ñoom Makalu, ñoom Ndong ak John Laye ak Essandoy ak Vieux ak Abbas, ñëpp daal kun si limur rek xel moo matul. ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, di ñaanal tamit ñi nga xam ni ñoom ñooy sunuy àndandoo ci diine ji ak lépp. ñu ngi leen di ñaanal yàlla dëgëral leen, yokk seen fas-fas ak seen gëm-gëm, yàlla mottali lépp, yàlla rafetal lépp lu rafet nag, yàlla na ko yàlla yokk mu gën a rafet gën taalu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. fa tabarakallahu sëriñ Ilimaan kaddu yi rafet na, sëriñ Njaga kaddu yi fa tabarakallahu rafet na. foog naa jullit yëpp bëgg nañ, kon yàlla na sunu borom bëgg, te bu sunu borom bëggee rek fa tabarakallahu yu ndawam li bëgg muy Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. ni ma ko waxe woon ca njëlbéen, jullit lépp lu muy def rek la mu ca bëgg mooy yàlla nangul ko. kon liggéey bi nga xam ni ñu ngi ko liggéeyal Seydil Muxtaar, yàlla na ko yàlla nangul gën ji rafete nangul, te fa tabarakallahu bu ñu ko nangulee ñu bokk ko jullit ñëpp. ñu ngi leen di sant bu baax ci woyof gi, ñu ngi leen di sant bu baax ci yéene gi ngeen xamante ne ni moom ngeen joxe émission bi, ni ngeen ko taxawale fa tabarakallahu. waaye di sant sëñ Maxtaar ci wàllu technique bi, fa tabarakallahu jàppandal gu am solo la ci indi. yàlla na yàlla dolli ko xéewal, dolli ko sutura, dolli ko teraanga. ñuy santit mboolem ñi nga xam ni ñoo fi woote ñëpp, macha allah. dégg ngeen yëkkati yi Baye Badou yëkkati, macha allah. Baye Badou nag émission bi émission am la, am na fi naal yoo xam ni ñu ngi ko fi xaar ba tey. wax dëgg yàlla sumb na sumb yu kenn du ko yeggaleel nag,
sumboon na fi xaarixu ba tey ñu ngi ko jël tegal ko fii rek ci taabal ji incha allahu faw mu ñëw gupp ko fóot ko weer ko mu wow mu paase ko bu ko defee jaam yàlla yi mën koo jariñoo kon Baye Badou jullit ñëpp dañoo bég ci yow moo tax la nga leen ñamaloon ñu ngi koy laajaat kon nag na nga waajal sa bopp incha allahu taala bu ñu paree ci téere bii incha allahu nga ñëw fekk jàmm ak salaam yeggali diwaanu xaarixu boobu nga xam ne moom nga tàmbali woon te nag nga ko doon def ci anam yu rafet jullit ñëpp doon ko rafetlu fa tabarakallahu kon fii nag incha allahu képp kuy borom xam-xam dinañu la fi invité am nga fi place rawatina nag ñi nga xam ni dañoo safoo téere diine ji safoo magi Baay Laay yi alayhi salaatu wassalaam te nag Baay Laay ku ko safoo foo nga safoo ay magam Baay Laay ku ko safoo di nga safoo téere yi nga xam ni ñooy wax ci xisaam ñooy wax ci siiraam kon yal na nu yàlla defal ak jàppandal mbokk yu tedd yi émission baa ngi yegg ca fa mu war a jeexe kon ñi ngi bég lool ci ànd bi nga xam ni yéen a ngi ko ànd ak ñun mbooleem ku fi woote rek bég nañu ci loolu ña toog seen kër di nu déglu it bég nañu ci ñoom ñi ngi ñaan yàlla mi nga xam ni moo baax te amuk mbaax yal na nu yàlla baaxal yal na yàlla baaxal sunuy mbir yal na yàlla baaxal sunu njaboot yal na yàlla baaxal sunu àdduna baaxal sunu alaaxira wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu الحمد لخالقنا وشكر لرازقنا ثم صلاة ربنا على النبي شفيهنا خيرول لين مديتي وي إمام لاي جروي مرسي سيد روح لاي جنتم غنيل بسوخنا قمول لين إمامنا تولو سيد روحنا ابن الإمام الحسنا ndax yàlla fayn wal jana nan gëm te xam ne Seydina limaamu may gayaatu na lu jiitu feeñ nga nekkoon na ca ngor di jaamu rabbana limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca ngor ne mooy bu Seydina Xaliilulaay am na fayaat yu yàgg na congor ne mooy bu Seydina Xaliilulaahi am na fay at yu yàgg na lu paase junniyat yu wóor guddi gu nekk mu ngay wër addina bi ci bépp boor lépp di seetlu addina limaamu ne ba mu naree feeñ seen na xeet walu bare gisul lu pasuturaale bu ci xeeti àddina